Ben, selon ne? Nama nala? No, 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 me demo. Yo def na mako. Me agu mo te demé go kool mo tégal mo. Yo lo leer ma dama appare sama business yi dina xaar. Yow nga dig saara ñoo mo lool quoi. En plus wa gal yo rew ak lañ doon xaar. Dora. Deng.
ingin menjomel. IBM Pharmacy. Allo, Badal. Jarul mom bébé. Xam la bëgg xamal sama digënté mag yow na fi yam. Mani jarul sax explication, bu sax cause na la fa démé. Xamal ni mag yow sama digënté dak na tay. Non mais dégluma, dégluma. Dégluma nak yow. Encore raccroché à nous. Parce que mon yang est mou, parce que c'est ça, man. C'est l'imma fait, d'un deux va me rendre aussi. Comprends? Je vais garder le gel pas. Après, je vais me dire. Non, yo koku bëggul kenn bopam rek la bëgg kumba mo man je t'aime man dama la bëgg mo man dama la bëgg ba bëgg ni ma la bëggé mais à chaque fois ma ngi koy wax ni mënon na gëm kumba man suma sa ñoon tay yaay doon sama yaay doon kumba mo bëgg nga tourner page bu nga faté badar amni man may je serai toujours à tes côtés kumba dina la kanam dina la ginnaw kumba fatel badar bobu wa dina nekk ci dañu s'il te plaît c'est bon fatel lool fatel lool ok Mala de, mala
bato dem bato posto ala nako sagal yow finger ko parlo fay mudje finger ma chérie ñu dem ah boy ce pervers bi nga may jëndé wa ba tay mo mëna gëna dem ko bul ma ñaaw ndem bi no mais boy bi dem na no oh putain non da fa mel boy da fa ma krit dé boy fait kat sama bi mo may krit ñen ñi ngeen mel façon ko defal wax yow